Rewmi 24 TV. bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar dimanche 22 octobre mu mel ne rek kii Amadou Ba ma ngay commencé dund ay jafe-jafe ci rek ñàkk ay nit ndax bu ñu xoolee rek méga meeting am ba nga xam ne rek maa ngi ko doon def fële ca waalo waa waalo yëpp daal dañ ko jasakalisé kenn rek teewul ca meetingu Amadou Ba boobu nga xam ne rek moom la doon def ba nga xam ne sax kii di président assemblée nationale moom rek jël na parole rek di wax ne rek prochaine fois rek leneen la ca wax daal kon bokk yéen a ko gis ni moom mii di Amadou Ba di candidat Benno Bokk Yaakaar bi dafa mel daal ay nit daal dinañ koy te lool ginnaaw ba nga xam ne rek ma nga dem ca waalo waa waalo daal dañ ko rek boycotté ba ñu bari dañuy wax ne kii di Amadou Ba kon dafa jasakalisé moom mbooloo rek moom moo ko të moom mii di Amadou Ba di candidat wu APR bi kon bokk ndax ëllëgam ci politique moom dina nar a am raam déet foofu rek la nekk fi mu toll nii kon daal fële ca waalo tey ji yéen a ko gis Amadou Ba bu APR yéen a ko gis dafa jasakalisé ba mu taxawoon daal di wax kenn rek nekk fa ñëpp dem doxi seen soxla kenn wuyu siwu ko